السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يين ني ماي ديغلو مان سين بوك احمد خليفه نياس دي لين تاغي في ميتي بو ميتي كيغا خامني موم ريك لا بوكال داي اك باي سي غور مي سيدي لامين نياس دي بوروم غول فجيري دي بوروم جالوري نين خام di borom doxalen wa rafet di ki nga xamne ma sha Allah mom moy ku bax ki moy ki nga xamne bëggonu mu yagg fi lool yalla def na lu ko neex genn na adina nak tay ci 8h30 ci tollale ci hôpital principal ci Kaolack ñu ma koy tagge fekk na ma ngi ci biir avion jóge Paris nekk si yoon yi di ñëw may xamle nag ne incha allahu nañ ko denc ajjuma gannaaw bu lu dulee juma waaye comme ci avion bi laa nekk te gisee ko maag ñi ma ko bokkal xamaguma ndax denc bi dafay nekk fii ci Niagne Sène Dakar wala dafay nekk ci Kaolack fii bokk yi nekk loolu dinañ ko leeral bu gënee jege. Maa ngi koy jaale mboolem réew mi mboolem jullit ñi mboolem tariixa yi rawatina tariixa tidiane nga xam ne daf cee ndeyoo bàyyiwoo ko ci waaw jógee na fi nag ci juróom-benn fukki atam ak juróom-ñett am ngi judd août 1950 ca Kaolack bàyyi na macha allah ay soxna ak i doom yu góor ak yu jigéen ñu ci mag jàng nañu ci taawam bu mag taawam bu góor avocat la taawam bu jigéen docteur la ak xale yi nga xam ne ñu ngi fi nekk dama ko yëg léegi nag ñu ngi koy wax fekk na avion bi tuj buntu bi mënutumaa wàcc waaye incha allah fekk juróom-benn waxtu bu avion bi yeggee fi nga xam ne fa lay jëkk a taxaw dinaa joxe leeral yi ci aju jokkoo ci ak mboolem presse fi nga xam ne dinañ ma dimbale ci ñi ci bokk tëbër yi ñu mën koo yëg ci waxtu wa.